asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu di leen ziara di teg lépp ci loxol sëriñ Xabaan ak sëriñ Xaadim ngir ñu jottale ko mbokk yëpp ñaan suñu borom nangul ñu ñaan yëpp te boole ñu ko. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa dem ba jëm mag ba mën a tuta woor ñu bëgg muy joxe mudd, muy laaj nag mudd boobu nu muy toll ak ndax sañ na koo joxe xaalis ak ndax sañ na koo dajale bam lim boole ko benn joxe. waaw koo xam ne dafa dem ba jëm mag day maa xam ne mënatut a woor ci wenn waxtu nga xam ne du jamonoy tàngoor du jamonoy sedd kooko woor wàcc na ko. bu fekkoon day koo xam ne day tàngoor wi la mënta woor waaye bu seddee dana manam kooko day bàyyi ba sedd bi dikkee rek mu fay. bu fekkee ne amul jenn jamono ju mënatee woor moom woor wàcc na ko. léegi sopp nañ ci kooku nag bis bu nit ñi xëyee woor bis bu set mu xëy joxe am mudd ci ceeb fi ne nii 625 grammes lay tolloo mooy liibar ak xaaju genn wàll liibar. moom nag dee su ko joxe xaalis maanaam du ñam la ñuy joxe kon fi ne nii joxe ko ceeb dem doon ceeb lay doon boole ko joxe nit ba war dee yëpp mat nga joxe ko baax na waaye li gën nag mooy bis bu set ndax lay ñëwagut comme accès gut xamagul ci yàlla dogal kon ne tolloog leb ko it dem ba ci biir dinaa koy dajale. man nga am gàllankoor diggante bi am mbir dog-dog la ba doo ko man waaye saa boo xëyee daal jëlu mu du joxe ku ko man noonu moo gën du tee nag bu waayoon ba weeru dee mu dajale ko joxe ko benn ba tey baax na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na moom dafa yor daara waaye bu génnee muurum koor jotee moom mooy génneel boppam waaye day génne waale donga yëpp ndax moo leen dundal ñëpp moo leen gàddu di leen dundal moo tax it mu leen di génneel muurum koor muy laaj ba xam loolu def atteem. waaw warlu seenu dund de taxut génneel leen muurum koor war la kon ñi nga xam ne moom yaa leen jaboote say doom yu màggagut ba baale ak jigéen ñu demagul kër say waajur buñ neewee doole ak sa soxna ñooñu ak sa bopp la nit war a génneel muurum koor. su ko warloo génneel ko keneen nag dana baax waaye ci sartu bu dee koo xam ne moom waru ko génneel bu ko koy dee génneel day nekk wakil maanaam da ko cay wuutu donc yooyu mu jàngal nga xam ne dañoo toll ci jàng kon xëy na baalixaguñ kon seeni waajur ñoo leen war a génneel asaka kon day mel ne bu leen di génneel asaka ma ngay wuutu seeni waajur ci ñoom kon loolu baax na seeni waajur yëg ko ngir mu xam ne yóbbuwaale na leen ndax jëf ji day war a ci yéene. bu dee ñi nga xam ne moom ay doomam lañ moom moo leen di yóbbaale ndax moom la war kon bu yéenee maa ngi génneel sama bopp génneel fas loolu ci xolam génneel njabootam mu wàcc ko waaye jàmbur bi nga xam ne moom waru ko moom kon mënu koo faw da koy wakil mu xam ne moo ko taxaw mu door a nekk kon dana baax bala koo def way juree ñu xam ne moom kat ne moo gàddu di leen génneel muurum koor ñu xam ne kon da leen caa wuutu yéene waale leen loolu ñu xam ko da ci baax. bu dul loolu nag day am jafe-jafe ndax jaamu yàlla la te jaamu yàlla daa war a ci yéene te ñoom ñi mu ko génneel waru ko te ñoom yéene wuñ loolu mooy jafe-jafe bi ci nekk kon bu ko mën na koo def waaye na fekk mu wax ak seeni waajur yam war bu ci amee koo xam ne waajuram war na ko mooy koo xam ne baaleexagut waajuram mu ko war a génneel mënu ko ndax mu ko war a dundal ñëw ci daara gi du teggi loolu bu sëñ daara bi warloo dund bi it asaka ji moom day des si waajur wa loolu la ci boroom xam-xam wax wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa am soxna soo xam ne day gis baax ci koor gi waaye léeg day gudd ba mat fukki fan ak yooyu nee na muy laaj ba xam ndax app bi ñu ko baaxoo woon a gis bu matee day wéy di woor wala déet. waaw gis baax de kenn ku ne ci jigéen ñi bu fekkee am na baax bu mu daan gis baax booba lay nekk bu matee te setut mu sañ caa teg ñetti fan. bu ci tegee ñetti fan nag day jàppe boppam ku laab bu setee bu setut day dem sangu ji tàmbalee julli tàmbalee woor bu fekkee dafa am ñaari baax nag baax ba mujj ba lay xool bu fekkee moom daan na ko dikkal di mat fukki fan day jàpp ne baaxam fukki fan la kon faaw day nekk fukki fan yi bu fukki fan yi jeexee bu dara ja daggee baax na bu dëggul mu tekki ñetti fan
bu ci tegee ñetti fan te dëggul nag mën naa julli ji te dem sangu te dem faju ji xam ne wérat li waaye léegi nekkatul jàngoro. mu laajit nee na nit ki moom soxnaam daa am doom muy laaj ñaata fan lay toog door a mën a jaxasoo moom. waaw bu amee doom te am nifaas day féeg nifaas ja seetut jaxasoo moo daganut muy meret mi muy génne bu xasee set nag ci sariya tereetuñ jaxasoo bi mu des nag jigéen ji wérub mën a jaxasoo loolu moom mbirum docteur la waaye ci sariya bu setee ci baax boobu nifaas deret jooju di ànd ak am doom gi bu ci xasee set rek ba mu laab ba tàmbalee jullee ko woor lislaam tereetul jaxasoo moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nit bu doon julli ànd ak soxnaam sañ na ñu tolloo. julli bu fekkee ne ñaari nit ñu julli lañ ci ay góor dañuy xaw a làng maa moom ji day féete wetuk ndeyjoor fi taxaw ci wetam nga xam ne baaraami tànkam tolloog tëstanu imaam nga xam ne imaam ko jiitu tuuti bu dee ñaar lañ nag ñu ne ci ginnaaw bu fekkoon nag jigéen ñi day ne ci ginnaaw donte genn jigéen la imaam day ne ci ginnaaw donte soxnaam kon kuy julli ànd ak soxnaam moom rek ñoom ñaar dong imaam góor gi day ne ci kanam soxna si nekk ci ginnaaw mu laaj beneen laaj boo xam ne nag li mu jublu xaw ma ko bu ko mënee leer la wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax ab jullit sañ nay liggéey foo xam ne day laal sàngara maanaam mel ne liggéey ci baar xëy na ñii naan sàngara mu leen di indil di leen jox ñi naan. loolu dëgganut ndax dimbalante ci bakkaar la naan sàngara araam na ci ñëpp kon di ci dimbale nit di ko jox wala di ko raxasal kaas bi mu koy def dara dëgganu ci kon sàngara kenn du ci liggéey ci xeeti liggéey yëpp di ko sol ci butéel ak di raxas kaas yi ñu koy naan ak yëpp araam ci ab jullit wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon takk ab chrétien nee na chrétien bi nag wakiil ab jullit ngir mu mayal ko. mu laaj ba xam ndax loolu ndax li boroom muxtasar wax ne wali yu mën naa wuutal waaye ku mel ne moom lay wuutal. waaw loolu day ci masala yi wute waaye masab ma li mu ci wax moom moo di ne ab julit mënta fasal ku dul julit day mel ne ki nga xam ne ab nasaraaniya la wala ab yahudiya bu ko ab julit dee takk ay mbokkam ay kilifaam ñoo koy may wala seeni làbbe wala mu dem ci yoon waaye dem ci ab jullit mu di ko fasal ndax kilifteef amu fa. loolu am na nag yeneen masaahib yi ñu wax ne man dana wér mu tawkil xëy na ci masab Maalik it loolu amutut ba jaam di am moom nit ko amoon ab jaamam bu mu yilif te du jullit moom mën na koo may mu nekk ab kitaabe moom masalan mu yilif ko mën na koo maye moom. waaye day mel ne kooku moo ko yilif boo ko tawkil kooku ginnaaw ci kilifteefam la nekk moom sañ na ko maye ab jullit sañ na ko maye ab chrétien moom waaye ñoom li ñuy wax moom mooy loolu illaa ko xoojooju ñoom day ëmbaale ku mel ne moom ci doon ak góor doon ab jullit bañ a armal yooyu ñuy wax yëpp daal kon day mel ne chrétien bi buñ koy maye moom bu doon ko tuub moom ay way juróom yilifatuñ ko jullit ñoo ko yilif léegi waaye ginnaaw tuubul nag da koy takk moom ay mbokkam ñoo la koy may. bu ko mbokk yi mayewut nga dem ci seen jàngu seen kilifa ci seen diine may la ko wala dem ci yoon wallahu taala alam. mbokk mi laaj xam naa soriwut ak laaj bu weesu nee na day gis foofu nee na fi ñu nekk koo xam day gis ku jigéen koo xam ne du jullit mu bëgg koo takk day dem ci daayira bi ñu may leen te mu dégg ñu ne loolu ku dul jullit boo ko bëggee takk ay mbokkam ñoo la koy may waaw loolu moo wér ab sëy du am ci lu dul kilifa. jigéen faaw du maye boppam jàmbur du ko maye ay kilifaam ñoo koy maye kon bu fekkee jigéen ji ab yahudiya la wala am nasaraaniya jullit sañ na ko takk doonte gënut waaye sañ na ko takk bu koy takk nag ci ay bokkam lay dem ñu may ko wala mu dem ci seen kilifa yi diine ñu may ko waaye du mën a ñëw ci ab jullit ñu di ko may wax nañ sànq ci tontu bi weesu du ci masab bi du wax sax bu bàyyam waxoon ab jullit ne la demal nga maye ko sax ñoom dañuy wane ne loolu ba tey du baax. loolu mooy mazhabu imam Malik kon la war mooy ne dem ci ay bokkam ñu may ko suñ ko deful boobu pas-pas du baax kon ku ci takk koo xam ne du jullit na fekk ay bokkam ñoo la ko may wala te seen ñoñ diine ci seen kër làbbee lañ dem ñu may leen ko foofu it dana jar leeral ne
ki lu jullit nag sart bi mooy na doon masixiya wala mu nekk yahudiya, bokk ci benn ci ñaari diine yooyu. waaye nit koo xam ne amul jën diine jum gëm kooku ab jullit du ko takk. ñuy tudd ay mulxida ku weddi nga xam ne ay communiste nga xam ne gëmuñ yàlla gëmuñ dara, ñooñu moom jullit waru leen takk. bu ñuy wax takk ku dul jullit sart bi mooy na doon ab chrétien wala mu doon ab juif, waaye bu génnee ñaari diine yooyu takk leen dëgganut. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na jigéen ñi nga xam ne dañuy dugal seeni photo ci ay whatsapp ak ay facebook nee na ndax loolu dagan la ñeneen nit di ko gis ak di wax seeni kàddu ñu ko dégg. waaw bu fekkee ne day da ko ci dugal ngir borom këram wala koo xam ne mu gis ko dagan na ci moom suba dara nekku ci, bu mel ni ko lislaam sant. kàddu gi it bu ko neexalut neexal goo xam ne day xëcc nit dara nekku ci, du nekk kàddu jigéen yëpp ay awra, waaye kàddoom gu muy neexal di ko damm ngir jeqi bànneex kàddu ko la ñuy tere. bu ko defee nag photo yooyu it nag képp koo xam ne ab jàmbur la ci jigéen gi xool jublu ca bànneexu du dagan ci moom. kon bu fekkee nag da koy dugal foo xam ne ñëpp ko gis moom loolu moom lu mat a moytu la. bu melee ni war a mel, ndax jigéen nit ci lislaam li gën a dëgër ci waxi mooy xar kanamam lislaam maye nañ ko mu génn. su boobaa nag li nga xam ne lislaam maye nañ ko mu feeñ moom su bu melee noonu sañ na ko def. su boobaa nag nit ki koy xool bu mu wërta xool kooku la ñu teg daan yi. boobaa nag yow nga gis ko te yow muy jàmbur ci yow di ko xool di ci yëg bànneex mu yow la dëgganut yow, waaye moom li génn ci moom lislaam may na ko mu génne ko. su weesoo loolu nag lislaam may mu génne ko dëgganut ci moom. wallahu taala alam. mbokk mi laaj na soxna soo xam ne dafa amoon ngànt lu mel ne juróom benn fan ci koor, bu koor gi jeexee nee na ndax mu bëgg a gunge, ndax day gunge dana sañ gunge ba noppi door a fay, wala day fay door a gunge, wala mën na leen boole. waaw ci mazhab Malik di moom nit ki mën naa woor juróom benn fan yi Shawwal yéene ca fay borob koor, waaye yéene waale ca sunnas juróom benn fan yooyu. waaye li gën nag mooy mu fay ba noppi woor juróom benn fan, ndax xadis bi dafa wax ne ku woor Ramadan toftal sa juróom benn fan. ki nga xam nag am na ay bis yu des ci Ramadan day mel ne wóoru Ramadan ba mu jeex, kon kooku day mel ne li gën mooy na woor na fay, ndax ci mazhab bi dañuy sib di naafila te fekk nga amee bor. waaw dañoo sib ko amee borob koor bàyyi ko fa fayoo ko xanaa dem di naafila. waaw dañoo bëgg boo amee borom nga fay ba noppi looy door a coobareewu ci ay naafila nga def ko, loolu mooy li gën. donte dagan nag yeexi ko, waaye lii mooy li gën. su ko defee it yéene waale ci sunna si dagan na ci mazhab bi, ni ki yow ma Ashura ñëw wala bis yooyu ñu santaane koor nga yéene waale ca fay koor goo amoon, yéene waale ca naafila googu. su boobaa incha allah yi ñaar yëpp dana am, loolu mazhab bi da ko nangu na ko. waaye nag li gën bu dee juróom-benni fan Shawwal moom ginnaaw xadis bi daa wax ne koor Ramadan ba mu jeex nga toftal te juróom-benni fan ci Shawwal, kon day mel ne yow bi ngay def juróom-benni fan yi da ngay mottali Ramadan, kon nag xajjale leen moo gën te jiital fay gi nag. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna koo xam ne daa amee woon bor ci koor gi, bi koor gi jeexee ne muy fay, waaye defaat lu tax koor ga yàqu ci bis bi mu doon fay, ndax day wéy àggale kooram wala day sañ a lekk la ci des. waaw kuy fay day dog kooram bis ba yàqu na, la des ci bis ba sañ na koo lekk ndax fay gam doon fay moo yàqu, kon beneen bis ñëwee mu fayaat. fi ñuy santaane nit ki bu dogee kooram bi na wéy mooy buñ nekkee ci biir Ramadan, wala muy koor goo xam ne toftale ko daa war, lu mel ne muy kafaara te mu nekk juubu. waaw moom bu juuboo day àggale te du tee mu fay bis ba. waaye bu ko tayee sax nag koor ga day yàqu ndax day tàmbaliwaat, bu dee kafaara day tàmbaliwaat lépp. kon kii doon fay booy fay Ramadan toftale ko waru la, bu la neexee woor tey noppalu ñaari fan waraat ba ba ñu jeex, kon toftale waru la. kon bis boo ci dog moo xam yaa ko tey moo xam teyoo ko, bis boobu yàqu na moom, kon la des ci bis ba sañ nga ko lekk fayat beneen bis. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa fase soxnaam ñaari passé, ginnaaw bi nag soxna sa am boroom kër ba mu yàgg mu tàggoog moom,
ki ko njëkkoon a jël ba fase ko ñaari yoon jëlaat ko mu laaj ba xam ndax su ko fase waatee day doon ñetteelu fase wala fase yi day tàmbaliwaat. waaw ñaari fase yam njëkkoon a fase day na jàpp ne saa bu takkaatee ndaw si bu ko fase waatee ñett day mottali ñett ya jaar gi boroom kër jaar ci diggante bi amu jëriñ wàññiwu ci du ci jariñ dara amu ci jeexital mu fase ko benn yoon wala ñaar mu sëyi feneen su dikkee day jàpp ne kii mu takkaat kër ku mu fase benn yoon la kon ku mu fase woon na ko ñaar na bi mu ko takkaatee na xam ne benn fase la des boo xam ne bu ko fasee du ko sañ a takk lu dul baax de saw ji wallahu taala alam